mu am benn émission boo xamante ne day wax ci politique te kii di Khalifa Sall moo nekkoon invité mais dama koy déglu de fil en aiguille je me suis rendu compte que programme bu muy présenté Sénégalais pour les présidentielles de 2024 am na fu mu ko déggee te fu mu ko déggee nekkul kenn ku dul ci Ousmane Sonko ancien allié wu Khalifa Sall ginnaaw bu Khalifa Sall génnee Yewwi Askan Wi dem dialoguel Macky Sall soo ko dégloo da nga naan mën a nekk coïncidence maanaam affaire yi mën na nuroo rek mais bokkul. Revitalisation vallées fossiles. Revitalisation des vallées fossiles. dañu war protéger suñu production nationale. il faut suñu secteur privé national dafa am solo. mais en fait soo xoolee ba xool dafay mel ni Khalifa Sall programme am bi dafa calqué aussi programme Ousmane Sonko bu mu proposé woon Sénégalais yi sa 2019 ci élection yi weesu remarque boobu noonu kii di Sa Ndiogou def na ko. man dama jàpp ni sax dafa dem wuti ji livre solution këru ko ñëw toog ngir fas yéene nag taxaw wax ne lii mooy programme am. benn élément bu koy firndeel mooy wàllum agriculture Khalifa Sall dafa ñëw wax ñu ana nan la ñuy def pour maîtriser ndox mi mu mun ñoo permettre ñu mën a bay si at mi yëpp. Le malheur de ce pays mooy Sénégal est un pays sahélien et qui laisse son eau aller dans la mer 20 milliards de mètres cubes le fleuve Sénégal di tuur ci océan Atlantique yëpp ñu sànni ci géej gi. gis nga aujourd'hui soo jëlee ndox mi ngay mën a capter ci ndox mi dem géej nga jël revitalisation vallées fossiles nga jël nappe phréatique bi nga xam ne moo nekk ci suufu dëkk bi ma ni da ngay am ci juróomi at di nga régler problème mu mbay. proposition boobu noonu Ousmane Sonko defoon na fa 2019 di nga déglu. sama programme waxoon naa ko revitalisation des vallées fossiles entre autres. yenn conditions yi nga xam ne moo gàllankoor mbay mi bokk na ci li ñuy wax accès à l'eau ku amul ndox doo bay. te Sénégal mënuñu continuer yem ci culture saisonnière hivernage kese. moo tax ñu am ay propositions yu ñu def bokk na ci revitalisation des vallées fossiles la nga xam ne am nañu possibilité ci fleuve Gambie ci fleuve Guinée-Bissau ci fleuve Sénégal du moins ak suñu cours d'eau intérieurs yi ñi ñu bokk ak ñeneen la nga xam ne organisation yi fa ne di OMVG ak OMVS jox nañ ñu possibilité lu mel ni OMVS defe naa war nañu mën a am ba 6 millions de mètres cubes ci at wi ñu mën koo prélever pour revitaliser les vallées fossiles. en tout cas ñaari waxi nuroo na te lii rek doyul pour ñu wax ne Khalifa Sall dafa copier ci kii di Ousmane Sonko beneen élément de preuve yi nii ci wàllum suuf maanaam permettre lii di baykat yi ñu mën a jot ci suuf si ñu moomal ko seen bopp ñu mën say liggéey nañ dem déglu Khalifa Sall. sama mbokku waalo yooyu la xam nga lu ñu wax suuf saa ngi nii mais kenn joxuñu ko. ils n'ont pas accès à la terre. c'est le deuxième problème. léegi nañ dem déglu Ousmane Sonko lu mu wax foofu noonu. moo tax réforme agraire bi ma wax ko paysans yi wax ko agriculteurs yi du moins mooy bu soobee yàlla dinañ leen jox seen kayitu suuf bu boobaa nag dinañ mën a am une véritable politique bu agriculture boo xam ne agriculture familiale lay doon nit ñi am seen kayit mën a liggéey. encore une fois mën na nekk coïncidence parce que wàllum suuf nekk na problématique buy toucher Sénégalais surtout baykat yi ci wàllum protectionnisme Khalifa Sall mel ne dafa calqué wu si kii di Ousmane Sonko. am nga droit protéger sa production nationale li neexul mooy gars yi bay seen pomme de terre seen soble et tout te mun ñu ko jaay parce que rek le marché intérieur est envahi par la production internationale je suis pas contre cela mais ñoom dañu protéger seen marché bëgg a suuxal suñu bos. kii di Ousmane Sonko ñëw na si. il faut ñu aar suñu koom-koom aar suñuy producteurs aar suñu secteur privé national dafa am solo secteur privé yi nga gis ci àdduna bul foog ni dañoo xëy rek toll nii seeni état dañ leen aaroon bi ñuy nekk ndaw waaye ba léegi dañ leen di aar dinañ leen aar ba fexe ba ku jóge ci biti du ñëw jaay leen doole loolu daf ci am solo suñu secteur privé boobu moo xam secteur informel lañ ko tuddee moo xam grande industrie bi ñun am nañu ay mesures yu am solo yoo xam ne pour aar leen la jox leen doole. sur la transformation des produits agricoles déglu leen kii di Khalifa Sall ñu déglu Ousmane Sonko. mango fruits légumes kenn mënatu ko jëriñoo parce que ñaari weer la ñuy bay witt ko mu yàqu te jaruñu ko c'est 35 à 45% de perte. donc il faut que ñu defaraat loolu. parce que xam nga li xew wi dans l'économie mondiale kenn dootul jël sa matière première rek exporter ko loolu dafa xew wi c'est valable pour le pétrole et le gaz Khalifa Sall le président de la République kenn du jël gaz ak pétrole di ko exporter dañ ciy def valeur ajoutée parce que loolu mooy dëgg dafa xewi nga jël sa jën
gàddu rek joxe waa ji transformé ko ñëw jaay la ko thon ak sardine xanaa thon ak sardine luñ dee mën ko defar. ñu ne hausse des exportations ci trimestre bi lan lañ lay wax produit horticole mais foog nga ni Sénégal war naa exporter produit horticole te ñu waroon ko transformer fii suñu légumes yeeg suñu fruits yi barki démb ci loi bi nga wax nii am na ko wax léegi loi bi dugal nañu taxe sur le jus de fruits pour protéger les industriels parce que nee nañu jus de fruits bi daf leen commencer concurrencer pour protéger les industriels nga waroon a def tey de sorte que suñu mango bi ñuy exporter brut ñu naan mango Sénégal baax na. soo leen seetaanee émission kii di Khalifa Sall dañu am impression que comme si dafa ubbi livre Ousmane Sonko solution di ko tari parce que c'est la même chose en plus c'est très flagrant amul loo xamante ne dolleeku na si wala wàññeeku na si mbir yu moo ñu noonu ñu ngi leen di bàyyi ngeen joxe seen xalaat à travers les commentaires sur ce ñu waxante ba beneen.